yaan rek Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf dialogue national bi ñu doon def ci réew mi la ci tukkee Soleil national nee nañu tënk nañu ko ba jox ko président national ñaari téeméeri recommandation ak juróom-ñaar fukk ñoo ca nekk keroog samedi ci lañ gonte woon am ndaje ca palais de la république président de la république rafetlu fa liggéey bi nga xam ne juróom-ñetti commission yi def nañu ko ci dialogue bi Sud Quotidien nañu lu ñeel validation conclusion yiy jógee ci dialogue bi maanaam jëmmal ko jëfeet la ñu ca déggoo ci waxtaane Macky Sall jël na engagement ne dana ko def wax na ne danañu yóbbu yëfi ci assemblée nationale ngir ñu càmbar ko ci daar bi maanaam ci procédure d'urgence ci ab délai bu jaadu enquête dina kay mi xëy bind ne carte yi mi ngi tegee ci taabali njiit réew mi ngi ñuy xamalit ne moom Macky Sall jamono ji moo yore cëggal guyam gouvernement bi am na benn semaine ngir déposer texte ba ci assemblée nationale ci procédure d'urgence am nañu fukki accord ak ñaar ci wàllu politique bi ak ñeenti désaccord l'observateur xëy jël conclusion yi tukkee ci dialogue national bi teg ci xëtamu njëkk di ñu ko càmbaral biir ak biti ba jot cee def ay contre expertise mu di modification yi war a am ci code électoral bi xalaatub service militaire obligatoire bi ñuy waxtaane ci waxtaana ba tënk ko dugal ko ci conclusion yi jébbal njiit réew mi ana lu ciy ngëneel li ak lan moo ciy ñuul coowal troisième mandat bu Macky Sall bi l'observateur ne nañu président nee na bu ñu tabaskee bu nuppi dina wax li mu ci nar le quotidien gis ne Macky am na lu mu nar am na lu muy rumandaat nee na bu ñu tabaskee ba pare dina wax ci candidature bi ñuy lam-laame ak di ko jaabaajonge ci réew mi te it dogal bu mu ca jël da koy assumer lu jëm ci bokk Karim Wade Khalifa Ababacar Sall ci élection présidentielle yu 2024 yi Walf Quotidien nee nañu ñaari kaay yooyee président Macky Sall jàllax na ko député yi Les Échos dañoo xamal ne moom Macky Sall mi ngi wéyal xëy ni mi nag xel ñaar gi am ci troisième candidature bi journal L'Info xëy feelu journal Les Échos ba bind ne lu aju ci suspense gi am ci troisième candidature bu Macky Sall bi kenn xamagu ci lu leer kenn amagul lu wér péng ci ndax Macky Sall day doon candidat ci présidentielle yi 2024 yi am déet suspense googi am ci candidature bu Macky Sall bi Vox Populi nee nañu boromam di Macky Sall da koy wéyal ba ñu tabaski ba pare la Sénégal nañu dialogue national ba jeex na ñi doon xaar ci njiit réew mi mu wax lu leer ci ndax dafay sampum dëndëm ci élection présidentielle yu 2024 yi am déet ñooñee nañu tari sóoratul muñ wanaa su ko toog te xaar ndax moom nday mbili ji di Macky Sall nee na bala ciy wax dara day fekk ñu tabaski ba pare en attendant moom président Macky Sall journal L'As nee nañu fabu na wutali Makkatal Mukarram dem na aji ji journal Tribune nañu jëlli bi jërta guddal Macky Sall dafay déclarer candidature am ngir wu troisième mandat fi mu sukkandiku joggi fa ba tax mu gëm ne Macky Sall day sampum dëndëm ci élection présidentielle yi di ñëw moom journal Tribune mi ngi ñu koy leeralal ci page 5 am yeneen yu mu wax keroog ca ndaje moom njiit réew mi quotidien nee nañu mooy événement yi xewoon ci réew mi ci ndoxtali weer wi président de la république nee na li ñu gis ci manifestation yi du dara lu dul jëfi terroriste te kenn du ko bàyyi muy jàlle noonu dinañu ci def li war ñi waroon a dem yeewi ji Ousmane Sonko far nañu ko gën a yeew sursoi nañu waaye yeewi askan wi woowoon askan wi démb ci dimanche yi fële ca cité kër góor gi ngir ñu dem tëbal blocus ba ñu def Ousmane Sonko dajji barrières yi génne Ousmane Sonko biir këram opération bi dafa mujj lajji dem nañu cité kër góor gi waaye takk ndeeru Ousmane Sonko sax gisuñu ko muy Cheikh Tidiane Dièye di Déthié Fall di Moustapha Guirassy di Maymouna Bousso Cheikh Tidiane Dièye ak ñoom docteur Cheikh Dieng sursoi ne nañu alkaati yi ci buntu kër Ousmane Sonko may ñu leen sax ñu wax ak ñoom daanaka dañ ne cëpp ne jalañ cité kër góor gi gaañi dóor leen ay grenade lacrymogène ñu toppaat seeni tànk l'observateur nañu yëf yi deful dara lu dul lajji li waay yeewi askan wi woote woon mu di opération yeewi Ousmane Sonko askan wi ñu ci woowoon ñoo lànk lañ leen ci tegal leader ya fa tegoon seeni tànk ay grenade lacrymogène moo leen fa jëlee am na it ay député yu ñu fa teg loxo militant yi ñu doon woo ngir ñu ñëw jàppale leen ñu dem yeewi ji Ousmane Sonko militant yi wan nañ leen démb ne ñoom dem ci daral yi yeewi fa xar mu ñu yeewal seenu njaboot la ñu gën a tal tukkiteel àdduna ca kër Mbay Fall bil libération Malang Sané ab auxiliaire de police la boo xam ne jamono ji ma nga ñu téye ca police bu mbaaw jabaram moo ko bett muy violé ñaari jarbaatam mu dem boole ko jarbaat yi ay xale yu jigéen lañu kenn ki fukkeet la am ka ci des am fukkeet ak ñett moom waa ji auxiliaire de police bi di Malang Sané libération nee nañu wax na ci enquête ba ne jot naa yegg ci jarbaatam bi am fukkeet ak ñett ñaari yoon waaye xamul lan moo ko def